عليكم. bala ñu dugg ci gàmmu tey dañu bëgg gàmmu gi xam-xam ñu wax suñu imam bu baax bi toog wala suñu imam yu baax yi toog ñu joxe dog ñu def ko comme niñ ko daan defee ñaanal ñi fi jugee te ñàkk fulla taxul ñu dem ñun ñi fi des itam am fulla taxul ñu des bu doon mbaaxay tax a des fii ci àdduna ak lewet rek bëgg mbokk suñu bàyyi ji génn àdduna barki démb du dem ba El Hadji Cheikh ak ñu mel ni moom ku ci mel ni suñu xarit suñu sopp man ak Mouhamadul Amin Sakho muy Ala Njaay Kinda ñu ngi koy fàttaliku bu baax di ñaan ñu joxe dog ñu ñaan nan leen ak suñu baay yu baax yi nga xam ne daaw bi ñuy gàmm fële daaw bi ñuy gàmm bi may firi bay ci maam xalifa yi boo koy xool rek xam ne góor gi mi ngi ree waay réewu dem na bu yàgg te mooy suñu baay Mouhamad Konte ak ko ci maam xalifa yi ba niru ko laa ilaaha illa dafa bëgg maam xalifa ba boo xoolee béjjaawoon bi comme béjjaawu maam xalifa ne radiyallahu anhu kon ñu joxe dog ñaan incha allah dugg ci guddi gi tey du yomb ñu ngi jàng fatiha ak ñetti lixlaas lixlaas nag mooy qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad ñu jàng fatiha ak ñetti lixlaas bu si nekk ànd ak bismillahi arrahmani irrahim bismillah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم إنا حيارى واقفون ببابكم إنا حيارى واقفون ببابكم يا سيدي يا أحمد التجاني كوقوف عبد ضارح متملق نرجو هجوم ذاك بالفيضان يا شيخ التجاني أنت الوجود وسر سر وجودهم أنت المميت للأولياء الأهماني أنت الولي ابن الولي ابن الولي ابن الولي ابن الولي الأماني حتى انتهت تلك الولاية والعلا لجناب القطم الأنبياء العدناني صلى الإله عليه ما دام الورى يحتاج من فضله نوراني الحمد لله الذي لم يسل حليا ولم يصل في علاه الصنيا إذا عاملته وجدته مليا وإن عاهدته وجدته وفيا فقطرة من بحر جوده تملأ الأرض ريا ونصرة بعين رحمته تصير الكافر وليا الجنة
لمن أطاع ولو عبدا عبشيا، والنار لمن حصاه ولو شريفا قرشيا. فشرفنا ومجدنا وكرمنا بهذا الشرف